asalaamaaleykum. xam naa tey dañuy ñëw ci ay question yoo xam ne posé woon nañ ñu ko question yu jëm ci ndax maanaam jullit bi yàlla dafa wax ne jullit bi waruñ ko suul ci fudul armeelu jullit. xam naa nag loolu dinaa am benn wax boo xam ne danaa ko ci wax loo xam ne sax yàlla dogal na ku dem ci vidéo yi jiitu danga ko ca fekk maanaam li ñuy wax yéefar ci boppam yéefar nit ñi dañ ko miin a wax te yàlla dogal na maanaam soo demee ci alxuraan li yàlla di wax ki weddi soo ko doon xool ci ñiy tuddoo islaam nga koy fekk. parce que faaw ñu bàyyi xel benn mbir maanaam ki weddi yàlla mooy kan maanaam ki weddi rek tout court mooy kan ki weddi mooy koo xam ne dañu laa indil loo war a gëm nga bañ ko te damay faral di wax ne lii nga xam ne moo tasaaroo ci àdduna bi mi njàngaleem sunnisme képp kuñ ko indil soo ko weddee taxulaa doon ko weddi yàlla ndax nit lii tax nga weddi yàlla lu tax ñuy mën la considérer ki weddi li yàlla wax yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitaabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitaabi allazi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan baida yàlla day wax ne ay yéen ñi gëm leen yàlla ak ndawam ak téere bi nga xam ne wàccee nañ ko mu jëm ci ndawam ak téere bi nga xam ne wàccee nañ ko ci lu ko jiitu yàlla mu ne ku weddi yàlla ak i malaakaam ak i téeréem ak i ndawam ak bis bu mujj ba mu ne réer nga réer gu sori. te léegi nañ xool nit ñi koo ci wax danaa la ñun gëm nañ lii gëm yàlla gëm ndawam gëm téere bi ñu wàccee ci ndaw li gëm téere bi nga xam ne moom lañ wàccee ci lu ko jiitu gëm yàlla gëmi malaakaam gëmi téeréem gëmi ndawam gëm bis bu mujj ba. lii nii ku ci weddi benn rek yow dangaa weddi yàlla ku ci weddi benn dangaa weddi yàlla. léegi nag xool leen li yàlla wax gëm téere bi nga xam ne moom la wàccee woon ci ndaw li kon yàlla li mu wàccee ci ndaw li xam nga wax na ko ab téere la téere boobu nag soo ko jëloon di ko yóbbu ci ñi nga xam ne dañuy wax gëmuñu nga wan leen ko wax leen li ci yàlla wax suñu ko weddee dañ leen di considérer ñoo xam ne dañoo weddi waaye su ngeen leen yóbbulee leneen lu dul téere boobu ñu weddi ko mënoo leen a considérer ñoo xam ne dañoo weddi xanaa ñu considérer leen ñoo xam ne dañoo weddi yéen li ngeen nekk moo xam mii seen xadis yooyu wala nangam parce que fii yàlla tudd fi loolu nga xam ne comme man rek fi ma taxaw nga xam ne comme seen lépp loo xam ne génn de téereb yàlla gëmuma ko ndax yàlla gëmloowuma ko ndax yàlla gëmloowuma ko nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm leneen lu dul téereb yàlla wala loo xam ne dafa génn téereb yàlla yéen a war a indi seen explication ana yéen lan moo tax ngeen gëm loo xam ne yàlla gëmloo wu leen ko te yàlla lim la gëmloo loolu képp ngay weddi ñu mën la considérer ku weddi. te moo ne chaque jour lan la ñuy def dañuy ñëw di leen wax li yàlla wax di leen jox référence yi pour ngeen dem vérifier ko seen bopp xam ne lii kat yàlla borom bi moo ko wax da ngeen koy bañ ndax da ngeen a gëmoon leneen. léegi jëmmi weddi gi ngeen di weddi loolu ñu leen di wax te mu doon waxu yàlla nekk lu leer léegi yéen loolu su boobaa lu mu leen di def du leen def ñu weddi. loolu moo tax ba question yu bari maanaam nit ñi dañuy yem ci kaw nii rek fekk dañoo waroon di dem ci yuqu ba xam dëgg-dëgg lan mooy ngëm ba pare ak lan mooy weddi. ndax soo xoolee am na ay jamono xam naa loolu dinañ ci ñëwaat li ñuy wax naan yonent bi ay waajuram ñu ngi safara ndax parce que lu ko waral mooy dañ naan ñoom gëmuñ woon alors que soo demee ci alquran yàlla li mu xamle mooy ñooñu musuñ leen a présenté lu ñu war a gëm yàlla li mu jàngale mooy ñooñu musuñ leen a présenté lu ñu war a gëm. léegi nag kuñ mësta présenté loo war a gëm kenn mënu laa tuddee ku weddi ndax nit li war a mën a tax ñu ne dafa weddi moo ñu présenté ko lu mu war a gëm mu bañ ko mais léegi lu ëpp ci nit ñi bàyyiwuñ xel loolu te it nit ki même yow soo gëmee
xam li la sa borom wax ndax comme li may wax à chaque fois baa ngi koy wax ci tabaski bi xam naa incha allah fas yéene ñëw ci sax def ci xam naa benn xëy na benn vidéo ngir ñi nga xam ne dañuy gëstu dëgg te bëgg dëgg te jëmmi yàlla képp tax su ko defee nga xam ne dinañ ci def benn résumé nga xam ne résumé vidéo 39 nga xam ne su boobaa nit ñu bari dinañ mën a dem xoolaatal seen bopp mbir yi mën ko xamal seen bopp ndax bëri na li ngeen di gis ñuy wax naan ñun dañuy dàq nangam ak nangam looloo ko waral dafa nekk ay mbir yoo xam ne yàlla saxalu ko yàlla gëmloowuñu ko yàlla topploowuñu ko ay nit ñëw gëmloo ñu ko ñu topp loolu alors que yàlla day wax ne maanaam ñi nga xam ne dañuy jéggi fi mu leen yemloo ñooñu ay tooñkat lañu te ñi gëm dafa bokk ci seeni melo soo demee ci alquran ku dem ci vidéo yi ñuy def di nga ko ca fekk ay yoon soo demee ci suratu tawba yàlla di wax ne attaa'ibuuna al aabiduuna al xaamiduuna assaa'ihuuna arraakihuuna assaajiduuna al aamiruuna bil maaruf wan naahuuna anil munkar wal xaafizuuna li xuduudillah wa bashiril muminin nga xam ne ñi gëm dafa bokk ci seeni melo ñuy sàmm fi leen yàlla yemloo mais loolu lu ëpp ci nit ñi xamuñ ko parce que may wax ne nit ñi question de fond yi duñ ci dem dañuy nekk rek ci périphérie bi di wax léegi su nit waxee ñu naan ay bu leen déglu nangam te man damay wax ne ñun lépp lu ñuy wax képp ku am loo ci bañ ku mu mën a doon ñi ngeen di tuddee ay kilifa wala ay borom yu xam-xam wala nangam waaw léegi man pourquoi pas ñu ñëw teg loolu ci table ji xool ndax ñoom li ñuy wax mooy dëgg wala ñun li ñuy wax mooy dëgg te ñun li ñuy wax dafa soriwul lii la yàlla wax fii la ko wax dama vérifier loolu compliqué wul te loolu soo demee ci alxuraan da ngay xam ne yàlla li muy wax ak ngëm ak li muy wax ak weddi lu leer la te bépp nit bu weddi benn aayab yàlla yow da ngaa weddi yàlla te loolu jamono bu ne dama leen koy wax jamono bu ne dañ leen koy wax di indi preuve di leen ko tegal maanaam nit ki su gëmee yàlla dëgg-dëgg gëm la mu jëf dana xam ne ëllëg fu mu lu mën a xew fu ñu ko mën a suul fu mu mën a doon fu ne la mu jëf képp moo koy jëriñ suul la ak koo xam ne gëmul yàlla ak suul la ak koo xam ne ab ate la sax wàññiwul dara ca say jëf ëllëg moo tax ba soo ngeen demee ci alxuraan du ngeen fekk yàlla di indi xaajale boobu di wax ne armeelu ñi nga xam ne ay jullit la ak armeelu ñi nga xam ne duñ ay jullit ndax kenn ku ci ne di yàlla wax ci alxuraan wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna saayahu sawfa yura nga xam ne nit ki ku mu mën a doon ku ne ëllëg moom la nga jëf képp lañ lay fay duñ nga fay leneen loolu nag amul ku la ko mën a yàqal jëf nga ko ba pare ba bàyyi koo fi kenn mënu la koo yàqal suñu suuloo nag ña gën a sikk ña gën a bon ca ba ñuy dund suñu suuloo nag ñoom it duñ yàq dara ci say jëf duñ wàññi dara ci say jëf lii mooy li wér su fekkoon na tamit comme ni ñuy wax ci dëkk bi xam ne nit dee ñu naan nañ ko suuli fee dana mucc nangam suñu suuloon ca barab bañ jàppee barab ba gën a baaxit te yow fekk ne say jëf baaxut yow du taxit nga mucc li nga jëf képp la la sa borom di fay li nga jëf képp lañ lay fay ëllëg te loolu ku dem ci alxuraan di nga ko fa fekk lu bare amul benn barab boo xam ne dañ naan ne suñ la fa suulee nangam gars yi nag xam ne dañ koy wax ay waa ahlu tasawuf rawatina fii kuñ fi suul nangam xeet yi loolu wérul ay nax la xeet yooyu ay xeetu colonisation la rek yu ñuy coloniser nit ñi maanaam bëgg ku ñu am sa néew yóbbu ko fa nit fi nga yóbbu sa néew mënees naa wax na doo fa gëj loolu kese la mais yooyu ay xeetu colonisation la mais dara boolewu ko diine nit ku ne lu maanaam fu ñu la mënti suul li nga jëf képp moo lay jëriñ ëllëg su dee lu baax la ëllëg moom ngay dajeel su dee safaan la ëllëg moom ngay dajeel mbir yi foofu la nekk kon fu ñu la mën a suul moo bokk yem ci yow kuñ la mën a suulandoo it moo bokk yem ci yow su fekkoon ne sax li tubaab di wax charnier la foo xam ne ci misaal dañoo boole suulandoo ñu bari ci benn pax yow lu mën a xew ëllëg li nga jëf képp lay jëriñ ñañ la boole suulandoo it ñoom ëllëg la ñuy jëf képp moo leen di jëriñ kon dëgg-dëgg mbir yi ñii la demee diine nekkul lu compliqué nekkul loo xam ne day ñëw di teg comme soo xoolee fii ci dëkk bi su nit deewee naan dañ koy suuli dëkk sàngam nit ñi di ci sonn di ci daj yenn coono yi daanaka dañuy dem ba suñ demee ba ñëw duñ xam dara ci li xew nit ñi toog di xaar ak yu bare soo xoolee loolu moo ko jur fii tamit nga gis nit ñuy wax naan ay armeelu jullit ak armeelu catholique armeelu nàngam yooyu yëpp ay problème la su fekkoon ne xam nañ ne dëgg-dëgg nit ku ne ku mu mën a doon ku ne rek soo deewee li nga jëf képp lay jëriñ dinañ xam ne yooyu amul benn intérêt amul benn njëriñ te suñ koy defit daanaka mënees naa wax ne maanaam di sonal suñ bopp ci yu bari la rek waaye yàlla moom njàngaleem lu yomb la lu jàppandi la loo xam ne nit ki su ko xamee am na coono yoo xam ne su boobaa du ko ci fekk kon macha allah sant yàlla jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum